Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وبابن مسعود وجاء ابن السلام قل البلاء والضر عين وكلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي جولتي بكي طالبين ñu ngi leen di nuyu gannaaw ñu ngi leen di ciara ñu ngi ci jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal ci borom ñu ko fay yàggal te wéral te kattanal ko noonu lañu koy ñaanal Serigne Moustapha Amdi moom Serigne Modou Benn waaye noonu lañu koy ñaanal ci ñu yaakaari te ëllëg Serigne Sadio al Mouride Sadikh waaye mu mel ni jëwriñ bi ñu jàkkaarloo mu di soxna Ami Diouf mu Baye Fall Serigne Sadio al Mouride Sadikh mu mel ni soxna si dafee woote woon tey ab bés mu di bés bii nga xam ne moom la baaxoo di def buñ tolloo si waxtu bi ci koor gi mu di ndog yi nga xam ne moom lay toggal sëriñ bi di ko jëbbal waaye ci ndigalal sëriñ bi soxna Ami Baye Fall di jëwriñu daaira Maam Jaara fédération bu Touba Ngoy soxna Ami ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la ñaanal suñu borom liggéey bi yàlla na nga ko yàgg a taxawee soxna Ami ñu bëgg na xam liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu ndogu yi ban at lañ ko tàmbali ak ban ko tàmbalee ba léegi yan jéego la am loolu foofu la ñu njëkkee ci suñuy laaj soxna Ami Baye. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ginnaaw ba ñu sant yàlla di ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ sama wasila Serigne Cheikh Mouride Sadikh ñu la fi yam sant sama sang muy Baye Djibiya ku ñaanal gudd fan ànd ak wér ñu yàgg fi lool liggéey bi sëñ Mamour daal ñu ci jotee ndigal léegi muy xaw a dimbali nag datee at mooy ko datee waaye boo xool léegi ñu bañ a wax lu yées ñu wax lu wàññeeku daal fa ñu ko commencé lañ ko xam mais xamuñu fa mu yem ndax ñu digal seen Touba amul tànk gannaaw commencement la am mais xamuñu liggéey bi nag ñun dañuy jéem rek ndax Mouride Sadikh lépp lu ko waa def yeew na liggéey bi dañ cee bokk ak kullu Ngoy kullu doomu Ngoy kullu de taalibe Cheikh moo tax liggéey bi du mën noonu liggéey bi sëñ Touba dafa fee sàmm pour doomu aadama yëpp jëriñoo ci barke sëñ Cheikh ñu liggéey sëñ Touba bii ñun dañoo bëgg mu yéem ñu lool pëstéef bi nag dañ koy ñaan ci suñu borom ndax comme mooy dooleel nit mooy def ci nit pëstéef ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu def ci ñun pëstéef da nga xamante ne xam nañu fu mu bàyyeekoo mais xamuñu fa mu yem ndax am nañu yéene si kubu ci seen ku baax bi Mouride Sadikh liñ ko yéene moom mu ngi ci xol surtout man mi mu jël def ma bi yaay Fall ma yéeme woon lool doonoon ko xeeb lool doonoon ko doyal waa lool sëñ bi jëlal ma boppam defaral ma boppam teg ma ci yoon bi jël daayira Maam Jaara kon lépp lu ma ci jéem rek xeeb naa lépp lu ma ci jéem rek xeeb naa jéem gi nag dama ci ànd ak waa àdduna ànd ko kullu doomu Ngoy ndax lii yëpp doomu Ngoy rek taalibe seen Cheikh yi rek la taalibe seen Cheikh yi rek la bu bés bi taaroo ci ñoom la ndax seen pëstéef rek fii ba Ngoy commencé ko ci daayira Maam Jaara bi góor ñi ak jigéen ñi commencé ko Dakar
Castor Thiaroye Tilène Parcelles fépp taalibeem nekk rek loxo ma ci liggéey ñu ñaan yàlla nag fas yéene di ko liggéeyal ba suñuy bàmmeel di ko liggéeyal fas yéene di ko liggéeyal ba suñuy sët ci sëtaat di ko liggéeyal fas yéene it liggéey bi yàlla buñ ci gaaw di suñu bopp yàlla buñ ci gaaw di suñu bopp di ñaan yàlla nañ ci yàlla teggil saytaan yàlla nañ ci yàlla teggil gis tam yàlla nañ ci yàlla teggil itam cat ndax ñu jara daw la ko yàq bi di sant mbooloo mi yëpp nag ku teew ak ku teew ñu ciy fasaale liggéey bi nag maam yi jiitu ñoom lañ ci njëkk a fasaale ak aji way daw yi jiitu it fasaale lañ leen. soxna Ami kàddu yi liñ ci jot a leeral am na solo lool waaye yow moom mënuñ laa fay lu waaye def ci yow rek doyul da nga di jàmbaar waaye nag Serigne Bassirou Mbacké Serigne Touba waxoon na ne Serigne Touba waxoon na Serigne Bassirou Mbacké ne ko xàmme wuuma ak jën wuu laay xam ne maanaam loolu liñ ci jubloo wax mooy Serigne bi xàmmewul góor xàmmewul jigéen Serigne bi daal ku ko nangul te déggal ko te am pasteur ndax Serigne Touba nekkul ci aw sant Serigne Touba nekkul ci ab dëkk Serigne Touba nekkul ci aw askan Serigne Touba nekkul ci aw xeet Serigne Touba ci pas-pas la wax ak pasteur daa mel ni suñu borom def na ko ci yow moo waral nga mën a taxawaay bu toll nii taxawul ko Serigne Saliou al Mouride Saade ndax moom itam nag. soxna si kaa jël basang bi. faw loolu du mën a ñàkk ci Serigne Cheikh ndax nag arab yi dañoo wax ne kama tuddi nu tuddaan maanaam nit ki li ngay leble moom lañ lay fay moo waral faw Serigne bi am ku mel ni yow koo xam ne dana ko taxawaay bi nga ko taxaw ndax moom noonu la def ba egg ci garaatu Mouride Saade kon soxna Ami ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaa ngi toll woon nag ci mboole bokki taalibe yi nga xam ne ñoo feete Ngoy ñoo dëkk Ngoy ñuy feete Ndakaaru dem nga ba tudd ci waa Tilène waa Castor waa Thiaroye ñëpp fépp fu doom Ngoy nekk rek te nekk Ndakaaru rek tudd nga ko ci waaye sa yéene moo rëy dem nga ba fasaale ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ji barsax yal na leen suñu borom atti ci yërma dem te jégal leen loolu nag mooy liggéey Sëñ Tuubaa booy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom lépp loo ci yéene rek te bëgg ko ci mën nga ko cee fasaale kon ñu ngi ñaan suñu borom mu nangu ñu sa ñaan yow fi nga bëgg a yëg ci liggéey bi tamit yal na nga fa yëg ci barkeb Serigne Touba soxna Ami kenn amul sa fay soxna Ami jàmbaar nga soxna Ami moom Serigne Saliou Mouride Saade kon sa kaddu yu nañ ci leeral yooyu nga xam ne moom la doon noonu lañ yor bëgg a joxaat kaddu bi nga indi wax tey kaddu yi ci leeral waaw kaddu yi xanaa di sant rek sama càmmiñ ñi daara ku lim jum la ndax ñu am yërmande ci man lañ ñu ma taxaw lañ xam ne boo wootee képp lépp loo jàpp rek bàyyi nañ ko ñoo bu li nga bëgg ñu ko amee fakasta lañ ma benn yoon réccu ma it li ma sëñ bi booleeg yoon ndax am nañu posté comme li nga wax ne sëñ Touba ne na comme sëñ Touba moom liggéeyal ko yomb na mais nag liggéey la moo gën a yomb te sëñ Touba dañoo liggéeyal ndax Mouride Saade mu jël liggéey bu rëy bi teg ko ci sa loxo boole di la dimbale sant yàlla rek a wóor ndax tey bés bii ku ci tabal sa dërëm sa yaram araamal na sax ndax am nañ sikkuwuñu ci am nañ ci yaakaar lool ne liggéeyal nit ku baax dara lañu te seen Cheikh bi mooy suñu nit ku baax fii ci àdduna ñun amuñu lu dul moom man duma la ne amuma lu dul moom mais sëñ bi ñun amuñu lu dul moom ndax pëstéefam ku xool ci moom ñu ne mënuñu koo dam te lii tey ñu tudde ko ab añam ndékkeem xaaju ndékkeem ab añam ñëwul bu ñu ko defalu doon sax jinne yi ak malaaka yi defal ndax ak payam
ndax da ko liggéey ndax dafa defal loolu ñun nag xamuñu ko waaye ñun ñii di doomu Ngoye yal nañu yàlla boole ci ñu xam Mouride Sadiq suñu liggéey bii mu ñu jël teg ko ci ñun amatuñu fayam ñu jël liggéeyam Serigne Touba bu yéeme bi teg ko ci suñu loxo muy daayira Maam Jaara nga xam ne bu Poroxaan jotee ñun soxlaatuñu dara bu Poroxaan jotee ñun soxlaatuñu dara ba nga fi daan gis te sëñ Cheikh ñi mu fi defar ak a bëri ñi daayira bi defar ak a bëri ndax àdduna moo ñu ñoroon te am na nga xamante ne xamu doon ñu sëy sa diggante ak sa borom kër nan la mel xamu doon ñu sa diggante ak sëñ Touba nan la mel daan liggéey di yàq mais tey jii comme ci gis bërëbam bu mu yor jébal ko sëñ Touba rek a ko ñaan muy góor muy jigéen kon sëñ bi ñun amuñu fay lépp li ñu koy ñaan rek mooy li ma wax rek ma delluwaat ca muy nañu koy liggéeyal ba suñuy bàmmeel di ko liggéeyal loolu lañ ci sax liggéey bi nag yal nañ ci taseeg ngërëmal sëñ Touba yal nañ ci taseeg ngërëmal sëñ Touba yàlla bu ñu ci gaaw a gis suñu bopp yal nañ ci gistal teggi yal nañ ci yàqkat teggi yal nañ ci cat teggi ba ñu bàyyi koog suñuy sëtti sëtaat ndax comme sëñ Abdoulaye da ko bàyyi woon ak sëñ Mamour te wuurul sëñ Mamour bàyyi koog sëñ Cheikh si Mouride Sadiq te wuurul ñu nit ñu war koo defe noonu bàyyi koog suñuy doom te du ñu koy defal sëñ Cheikh lu ëpp ñu bàyyi koog suñuy Cheikh ñu koy defal doomi sëñ Cheikh lu ëpp moom la ñu yéene ci bés bii yàlla bu liggéey bi saay te nañu maa ngi ñaan ci barke weeru koor bi ma taxaw yal nañu tëral fii nag ak gileem dégg incha allah yal nañu fi tërali nag moom laay fermé ndax sëñ bi man sama yëmukaay ci sama xol mun na ko wax jii may wax nag xëy na yaa ma ci forcé rek mais waxu daanukat la rek waxu daanukat ak yéene gu ma am ci moom yéene gu waa Ngoye am ci moom te liggéey bi pour ñu doomu Ngoye ñi juddoo gut sax ñu ngi ci liggéey bi wallaahi incha allah jërëjëfati macha allah boo déwénati boo déwénati yàlla ñu cat seex yi di ñaan yàlla suñu borom daayira Maam Jaara bi na yokk bu ñu yëg ko kullu Ngoye fu mu nekk na poosam diis ndax bu poosam diisee rek liggéey bi fu ñu ko soxla dinañ fa yëg ak a ñoo ñàkki ñaan ci sëñ Cheikh fu waay nekk Dakar liggéey bii la nga fi yéene ëpp na mosuma taxaw ci kenn mu gàcceel mosuma taxaw ci kenn mu doyadeel tey li dugg ci sama portable bi ci xaalis ñu dégg ne maa ngi Dakar rek te eggul ci biir kon yal na yàlla diisal seeni poos yal na leen yàlla dooleel lu ci waay tabal ren yal na déwén mu war la te yal na la fekkeek lu kawe sa njort ci barkeb Sëriñ Touba jërëjëfati jërëjëfati Sëriñ Touba jërëjëfati Sëriñ Touba jërëjëfati Sëriñ Touba waaw jërëjëf soxna Ami jërëjëfati Serigne Touba la daaneele ay kàddoom te jërëjëf Serigne Touba nag daa war ñëpp kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la sant di la ñaanal suñu borom mu gën a yàggal sa taxawaay waaye mu mel ni Baye Sall soxna Ami li nga xam ne mooy jëwriñu daayira Maam Jaara dégg nga kàddoom kaddu yi muy kaddu yi ma am solo waaye tamit loolu du mën a ñàkk dégg nga seere si nga xam ne jot na koo seere ci suñu yaakaar yi rek mu di Serigne Seye al Mouride Sadiq ci bi mu yëkkatee daayira bi teg ko seen loxo daayira bi li mu fi defar ci ay soxna yoo xamante ne dañoo jublu woon àdduna lool waaye tey jublu nañu sëriñ bi gën a dégmal liggéeyu sëriñ bi waaye gën a góorgóorlu ci ñi nga xam ne moom la leen suñu borom booleel mu di seeni borom kër lépp daa mel ni ba ko suñu borom nammee sëriñ bi jël ko teg ko ci seen loxo ca la loole mën a amee kon sëriñ bi moom itam moom sëriñ Seye Al Mouride Sadiq ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fay yàggal te gën koo wéral te gën koo kattanal waxoon naa fi nag ne Serigne Touba moom du tegg dara wala mu jublu lenn loo xam ne day raaf wala muy yàqu wala muy xomaag wala muy xuur wala muy ndëb Serigne Touba lépp lu mu defar loola ñëw na loola weesu naa yàqu kon ñu ngi ñaan suñu borom yal nañu Serigne bi tegg loxoom yal nañu dugg ci biir defarub Serigne bi
foo xam ne dañ fay weesu ab yàqu ci dërëje yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh